mbokk internet di ziar naa leen mbaa yéen a ngi am jàmm tey ma ñëw ak yéen ci benn histoire boo xamante ne bu ngeen fàttalikoo jamono yi ci ginnaaw indi woon naa fi benn histoire benn waay boo xam ne moom ak ndaw soosu di chrétien bi ñu amoon problème te ndaw si ak yaayam ne woon ko ilaa dee di nga ko takk fase sa aawo mu indi woon fi histoire bi nag ma raconté woon ko xale bu góor bi nag tey dafa ñëw daal di indi suite bi nee na lu waral mu indi suite bi parce que nee na dafa daal di déglu seeni ay conseils yéen internautes yi ñenn ñi ne ko wax ko sa yaay ñenn ñi ne ko daal yu bëree bëri gars yi nee na wax ngeen ko nee na nag mu daal di déglu seeni ay conseils bi mu ko dégloo mu daal di koy def nag affaire yi daal di am suite mu ne comme am na suite nag après seen conseil yi mu déglu kon jaadu na mu indi leen li toppaat ci histoire bi nee na bi ngeen ko conseillé loolu dafa daal di dem seen dëkk bi mu demee seen dëkk nee na mu daal di dëj yaayam ak jabaram comme ni ngeen ko digalee woon na ko wax yaayam nee na bi mu leen dëjee mu expliqué yaayam affaire yi A ba Z mu wax yaayam lépp li nga xamante ne loolu la dund ak ndaw si ak yaayam nee na yaayam ne ko loolu day doy na waar mais nag comme loolu nga dund dinaa la yóbbu ci sama benn paawu sëriñ ñu xool lan la mbir yi tollu nee na yàlla mi dara tëwul moom ak yaayam ñu daal di ànd ci paawu sëriñ bi nee na bi ñu demee paa bi xoolal ko ak yaayam mais nag nee na paa bi affaire alxuraan rek lay seetee nee na paa bi seetal leen nee na paa bi ni ko yow dey ñii lu waral sa metitu bopp bu metti bi yépp ñii dañ laa def liggéey bu doy waar liggéey boobu nag moo waral sa metitu bopp bi sonal la lool sax nee na paa bi ne ko aussi psychologiquement dañ laa daal di gagné looloo waral nag wax dëgg fa yàlla lépp luñ la sant nga def ko beneen bi aussi sa metitu bopp bi foo toll muy metti parce que liggéey bi muy tourner sa bopp bi nee na après paa bi ne ko liggéey bi nag li koy toj man mën naa ko da ngay jënd ñaari bëy yu ñuul soo jëndee ñaari bëy yu ñuul nga defar ko soo ko defaree nga daal di koy sarax ay néew di doole boo ko saraxee ay néew di doole ba pare nga jël bopp bëy yi ñu am dinaa la jox benn affaire boo xam ne ci bopp bëy yi nga koy def ñu toggal la ko nga boole koog loolu nga lekk ko nee na nag bi ko paa bi waxee loolu moom ak yaayam nee na paa bi tegal ko ci ne ko lii ma lay jox nii dinaa la joxaale tamit ay saafara li ma la sant daal soo ko defee ni ma la ko waxee du yàgg dara lépp lu xew ci histoire bi rek dinañ la ko leeral ba mu leer ñu ne mbokk internet mu daal di dem ànd ak yaayam ñu daal di jënd ñaari bëy yu ñuul ñu defar ko sarax ndawal bi ay néew di doole ñene ñu pare ñu jël bopp bëy yi defar ko ba mu baax toggal ko am luñ ci boole mu daal di koy lekk moom xale bu góor bi nee na après ay saafara yu ko sëriñ bi boole loon yépp mu daal di koy sangoo nee na bi mu ko sangoobee ba pare rek xanaa motul 4 ba 5 jours benn bis mu toog ci ëtt bi moom ak yaayam ak jabaram rek nee na xale bu jigéen bi mu amal doom daal di koy woo téléphone nee na mu décroché gis muy numéro xale bu jigéen bi nee na mu def téléphone bi haut-parleur nee na xale bu jigéen bi daal ni ko diw fan nga nekk nee na mu ni ko waxoon naa la damay dem suñu dëkk ci sama jabar nee na xale bu jigéen bi ne ko waa diw yow man lii nii am yépp gënaluma dara bëgguma ko ci lii am yépp li xew yépp sama yaay moo ma ko sant waaye man bëgguma ci woon dara te nee na effectivement sëriñ bi waxoon na ko loolu sëriñ bi ne woon na ko xale bu jigéen bi lii muy def nii yépp moom gënalu ko yaay ji moo ko defloo te yaay jee nekk ci ginnaaw nee na xale bu jigéen bi waxaat ko loolu comme ni ko sëriñ bi waxee woon boo defee sarax bi ni ma la ko waxee ni affaire bi demee yépp dina la leer nee na xale bu jigéen bi ni ko dara gënaluma ci def la lii ma lay def sa metitu bopp bi lay dal nag man xam naa ne liggéey bi ma lay def moo la ko yóbbee nee na kon xanaa li ko sëriñ bi waxoon leer na xale bu jigéen bi avoué ko lépp nee na xale bu jigéen bi ne ko nag wax dëgg fa yàlla dama bëgg ñu bàyyi lépp bu ko defee nga takk ma léegi nangu naa wujje ak sa jabar mais nag mënuma tuub parce que su ma tuubee tuur yi dañ may daal di sonal ñene bi ko xale bu jigéen bi waxee loolu nee na mu daan ne xale bu jigéen bi yow man mënuma laa takk ak yow li nga ma def yépp yow mënuma gëm ne man danga ma bëgg nga dem di ma liggéey di ma def loo xamante ne sama bopp bi day tourner may am ay jafe-jafe lu ma liggéey mu naax saay diggante bi ma commencé am ak yow relation kenn xamul ñaata laa ñàkk ci xaalis mënuma investir dara te nit ki bu nekkee ne danga koo bëgg waroo koo yóbbu ci ay sëriñ
ba di ko jiital comme xar mu ñu takk buum rek foo ma diri ma aw fa di ma faseloo sama jabar sama xaalis nga koy pasaree nee na xale bu jigéen bi ne ko waa léegi nag yooyu yëpp man duma ci dara sama yaay rek moo ma ko doon defloo léegi dama bëgg nga takk ma waaye tuub bi moom duma ko mën parce que nag su ma tuubee suñu tuur yi daf may daal di sonal nee na mu ne xale bu jigéen bi baax na mais en tout cas daal yow sama digganteeg yow man gëw ma ne mbëggeel am na ci nee na bi mu waxee loolu xale bu jigéen bi ñu dawal quelques jours encore mi ngi toogaat ak yaayam ak jabaram nee na yaayu xale bu jigéen bi woo ko nee na yaayu xale bu jigéen bi woo ko di ko menacé waat nee na mu defaat téléphone bi haut-parleur nee na yaayu xale bu jigéen bi ni ko gis naa ne dangaa am foo dem waaye fi nga dem dinaa dem fu ko raw yow lum la jaral rek man dina ma jaral lu ko raw na la leer ne ca ki nga dem man am naa ñu ko gën a aay sama doom di nga ko takk par A ou par B waa sa jabar jooju na la leer ne dootul amati doom ci àddina benn doom boobu ci la yem tànk takkoo sama doom sa jabar du amaat doom ndax yow dangay yàq sama àddina doom yaa ngi ni ëmbal ko nangu woo koo takk li ma bëgg nag mooy danga koy takk nga yóbbu ko église parce que sama doom dafa war a dem église bu ngeen demee église yow bu la neexee ca église ba nga topp sa diine mu topp diineem waaye tànk nangu woo def loolu yow bàyyeeguma la bu yeboo nag nga dem ci fukki sëriñ ak juróom-ñett nee na bi mu waxee loolu nee na après yaayam daal di jël téléphone bi daal di wax ak ndaw si ne ko soxna si yow li nga wax ni de dara rafetu ci te yow sa menace yi ngay menacer sama doom nag arrêté ko ndax sinon dinaa dem ak yow ci yoon parce que da ngay woote di ko menacer nee na yaayu xale bu jigéen bi ne yaayam demal cour de la xëy fu la neex demal waa l'essentiel que mooy que man kii dina takk sama doom ndax yàq na sama àddina doom mi ngi nii ëmbal bi mu ëmbal sama doom ji moo tax rakkam roy ci ay tànkam rakkam a ngi nii moom tamit ñu ëmbal ko nee na yaayam tontu yaay xale bu jigéen bi ne ko léegi dama lay laaj ndax sama doom moo ëmbal sa beneen doom bi nee na mu ne ko déedéet ëmbalu ko waaye le fait que mu xàll yoon bi moo tax rakkam topp ci nee na yaayam tontu ndaw yaay xale bu jigéen bi ne ko soxna si sa doom ak sama doom yàlla moo tudd doom seen diggante mais loolu jarul ay menaces ak wax yu ñaaw yi beneen bi aussi yow war ngaa mën a yar say doom yar boo xamante ne duñu nekk di def yenn xeetu ñaawteef yi ci sa biir famille léegi nag nga koy jiñ sama doom parce que sama doom am na ak sa doom bu jigéen bi doom léegi bu rakkam ëmbee rek lépp sama doom ji moo ko def nee na mu ne ko waa lépp sa doom moo ko def waaye daal li ma ko waxee rek dina takk sama doom wala maa ngi moom eggaguñu fenn pareegu ma sax ci moom nee na nag yaayam daal ne ndaw si en tout cas dinaa la porter plainte parce que yow da ngay menacer sama doom te lépp lu ko dal nag maa ngi sa kaw nee na yaay xale bu jigéen bi ne ko waa loo def baax na nee na ñu coupé yaayam ne ko diw porter plainte parce que nag lii mi ngi bëgg a ëpp xam naa ne enregistré woo appel bi mais porter plainte nga am say témoin ñu dem témoigner la que ne maire bi daf lay woo di la menacer ak naan la boo taxul doomam dina la def nii dina la def naa nee na mu daal ne yaayam man duma porter plainte ndax nee na lu tax mu ne yaayam du porter plainte parce que frère am yi mu bokkal ndey ak baay yëpp ñenn ñi ay homme de tenue la ñu am na ci kenn koo xamante ne gendarme la nee na mu ne yaayam au lieu may porter plainte kay sama frère yi nga xam ne ay homme de tenue la ñu man kese maa ci nekkul homme de tenue kay war nañ maa mën a jàppale ci yaayu xale bu jigéen bi ak menaces yi nga xamante ne moom la may def nee na yaayam ne ko waa kon waxal sa frère diw mu daal di lay jàppale ci menaces yi nga xamante ne moom la yaayu xale bu jigéen bii di def ma ne ko ca kuy ëmbalati de nanga ko xool ndekete am na mère yoo xamante ne boo ëmbalee seen doom doo ci génnee noonu ci yàlla ma ne ko ca cey nee na mboo ko yenteeno di mu wax ko frère am gendarme bi woo yaayu xale bu jigéen bi jàmm santeeg moom ba pare ne ko yow yaay menacé sama frère diw nee na yaayu xale bu jigéen bi ne ko menacé wu ma ko li ma nekk di def loolu laa ko wax dafa ëmbal sama doom yàq àddinaam bañ ne du ko takk te it ba mu koy ëmbal booba takkagul jabar maanaam dafa ëmbal sama doom ba pare dem takki keneen léegi nag comme ëmbal na sama doom dem takki keneen tànk takkul sama doom fase jabaram jooju du amaat beneen doom te jàmm du ko am nee na frère am bi daan ne ko yow sama frère
bañu la takk sa doom dani ko tuubal ma takk la yow nga bañ ngeen ne du tuub du ngeen wujje looloo tax sama frère takku ko nee na yaayu xale bu jigéen bi ne waaw du tuub en tout cas li ma bëgg mooy na ñëw takku ko ñoom ñaar ñu def seen mariage mairie après ñu dugg église bu ñu duggee église parce que sama doom dafa war a dugg église te faaw mu dugg bu ñu duggee église bu ko neexee moom ca église ba mu topp fa diineem waaye soxna si moo neex dafa mel ni nga ne chrétien dugal ci jàkka ji nga def fa sa diine loolu nu mu mën a nekkee nee na frère am gendarme bi daan ne yaayu xale bu jigéen bi ah yow soxna si loolu mënul nekk nee na yaayu xale bu jigéen bi daan ne en tout cas xawma gendarme nga xawma loo doon bu fekkee dafa jàpp ne yow gendarme nga boo ma woowee dina tax ma dellu ginnaaw man am naa frère boo xamante ne procureur de la république la dina takk sama doom par A wala par B wala fu mu yem neex da ngeen a yaakaar ne bu ngeen ma yóbbee ci yoon dinaa ragal boo nekkee gendarme man frère procureur laa am nee na yaayam nag yaay xale bu jigéen bi mu waxee loolu nee na frère am bi ne ko ah mu ne waa nee na frère am bi ne ko waa baax na comme loolu nga wax mu ne ah frère am bi ne ko waa baax na nee na mbokku internaute di frère am bi ci la lijjantee ba am numéro frère yaayu xale bu jigéen bi nee na bi mu ko amee nee na sax laataa mu koy am yaayu xale bu jigéen bi mu coupé frère am bi moo dem xam naa woo frère am bi nekk procureur pour won ko ne comme moom xale bu góor bi mi ngi ciy dugal frère am gendarme moom it na ci dugal frère am procureur nee na ñoom ñaar ñu wootante xaw ma procureur bee woo frère am gendarme bi xaw ma gendarme bi moo woo procureur bi nee na bi ñu déggantee ñu waxtaan nee na frère am bi nag daal di expliquer procureur bi nu yëf yi demee nee na waa ji déglu frère am bi ba frère am bi daaneel nee na procureur bi nekk nit ku dëggu moo tax famille boo dem rek am na ñu dëggu xam nga yaayu xale bu jigéen bi moom li muy def c'est du n'importe quoi waaye frère procureur am bi mu am bi mu doon yaakaaree kooku moom bi mu ñëwee lu dëggu la wax nee na frère yaayu xale bu jigéen bi déglu frère am bi ba pare ni ko neexul ba neexul waaye nag sa frère moo nekk ci dëgg parce que sama jarbaat sa frère forcé wu ko violé wu ko ñoom ñaar dañoo nekkoon ci relation di génn ba doom juddu ci doom juddu na ci sa frère dem na takki jabaram sa frère ki mu bëgg la takk ñaata nit ñoo fi ëmbal nit te takkuñu ko beneen bi aussi dégg naa ci sa wax nga ne sa frère bi sax bëggoon na koo takk waaye dañu ko tuubal mu ne munul tuub kon donc kay coow li war na jeex na ku nekk dem sa yoon te après la vie continue pourquoi sama sœur bëgg a forcer far force sa frère na takk sama jarbaat bi nee na après procureur bi daan ne ko léegi jarul ngeen yéeg ak moom tribunal di wàcceeg moom sama sœur bi considéré leen ko comme jigéen rek jigéen ni weenam sëggee la xelam sëggee bu leen ci demante ci yoon bu leen ci defante dara man dinaa waxtaan ak moom mu bàyyi sa frère bi tout tranquille te mu xam ne ëmb moom yàgg naa am ci Sénégal ay nit ëmbal nit te takkuñu leen loolu moom du raison bi tax sama sœur bëgg leen a sonal kon xam nga frère procureur am bi mu doon mbubbawoo kooku moom ñëw na waxal na dëgg te yàlla rek tax nee na après mu daan ne waa baax na nee na bi frère am bi coupé frère yaayu xale bu jigéen bi nee na xam naa frère procureur bi daf koo woo wax ko dëgg yim leen wax ni ko sa doom kii mu amal doom forcé wu ko violé wu ko magum jëmm la dañ doon génn kii pare na takki na jabaram nee na ko tuubal ma takk la nee na mënul tuub kon donc na bàyyi leen jàmbur tout tranquillement moo gën harcèlement yi ngeen koy def nee na nag bi procureur bi waxee loolu sëram bi nee na après xale bu jigéen bi daal di koy woowaat waaye nee na mbokku internaute yi loolu yëpp ci kanamu jabaram bi maanaam bi xale bu jigéen bi à chaque fois bu koy woo ci kanamu jabaram la koy woo nee na yàlla dogal moom ci diggante bi congéem jeex mu delluwaat Ndakaaru mais nee na bi mu delloo bu dee dëgg rek a neex yàlla xam nga dañ kaa waxoon na déménager mais nee na yàlla def na jotu la déménager am na ñoo xamante ne déménager yombul ci ñoom nee na jotu la déménager nee na bi mu ñibbee Dakar nee na colocataire mi ni ko yow de sa congé bi sa xale bu jigéen bi doon na fi ñëw rek di fi jaabante mais du la fi fekk nee na mu daan ne ah ok nee na après mu continuer liggéeyam ba benn jour yàlla mu dara tëwul nee na xale bu jigéen bi
daal di fay ñëwaat nee na xamul woon ne sax xale bu jigéen bi la xale bu jigéen bi ñëw fëgg xam naa sûrement dafa seen otoom ci suuf daal di fëgg nee na bi xale bu jigéen bi fëggee nee na mbokku internet yi mu ubbi muy xale bu jigéen bi nee na mu daal di ne ko exil xale bu jigéen bi egsi mais nee na cette fois-ci xam naa xale bu jigéen bi bëgg mu recevoir ko tax na xale bu jigéen bi dafa indiwaale doom ji seen doom ji nee na xale bu jigéen bi toog daal ne ko diw mu ne naam nee na xale bu jigéen bi ne ko sa doom a ngi nii indaale naa sa doom dama bëggoon nga baal ma àq lépp lu fi jaar sama digganteeg yow rek nga jéggal ma ko te xam ne man ak yow li ñu bokk te mënuñu koo séddoo mooy doom ji ba tax na man ak yow mënoo dem ma dem beneen bi aussi dama bëggoon nga takk ma te yàlla rek tax léegi lépp lu ma doon bañ man nangu naa ko ndax lu tax ma koy nangu bañatuma tuub donte suma tuubee suñu tuuri dina ma sonal waaye léegi nangu naa pour tuub yeboo na ma tuuri sonal beneen bi aussi nangu naa pour wujje ak sa jabar yow daal takk ma rek parce que xam naa ne soo ma takkul benn góor mënatuma satisfaire ci àddina te it mënatuma sekk ak benn góor nee na bi ko xale bu jigéen bi waxee loolu nee na mbokku internet di bu dee dëgg rek a neex yàlla moom dafa jéppi xale bu jigéen bi ba nga xamante ne gis xale bu jigéen bi ak gis butitam la yemale waaye nee na mu ne comme xale bu jigéen bi nee na nangu naa tuub nangu naa wujjeeg jabaram te léegi dina ko sëyal te yàlla tax nee na ba xale bu jigéen bi sax ni ko léegi su la neexee soo ma takkee man ma dem nekk sa kër famille wala sa jabar ñëw man ma nekk sa kër famille sa jabar ñëw nekk Dakar wala man ma nekk Dakar sa jabar nekk sa kër famille nga xam ne chaque weekend dangay daal di dem di seeti sa jabar nee na nag bi ko xale bu jigéen bi waxee loolu mbokku internet yi nangu na mais jour boobu moo xale bu jigéen bi ñu ngi waxtaan nee na mbokku internet yi mu daan ne xale bu jigéen bi yow su fekkee ne danga maa bëgg lan moo tax yaag sa yaay xeetu liggéey yu bon yëpp ngeen daal di ma koy def nee na xale bu jigéen bi ne ko yooyu yëpp après man dootuma ko defati man daal takk ma rek ndax xam naa ne mënatuma nekk ak beneen góor nee na mbokku internet yi après mu daal di koy expliquer yaayam mu ne yaayam comme xale bu jigéen bi léegi nangu na tuub nangu na aussi wujjeeg sama jabar maanaam daal bëgg na nekk nit ku normal xaaral ma dem est-ce que duma ko takk kon nee na yaay ji ne ko déet bala nga kaa takk kaay ñu dellu ci paawu sëriñ bi la tojaloon liggéey bi ñu xool ba xam sëy bi baax na wala déet nee na moog yaayam ñu dellu ci paawu sëriñ bi nee na ba ñu delloo paa bi xoolal leen nee na paa bi ni ko diw bis bu la yàlla jayee ba nga dugg ci sëy bii dootoo ko defati parce que ñii nii maanaam ci gis-gis daal ni ko sëriñ bi waxee dañoo def plan A sottiwul ñu ñëw ci plan B maanaam soo duggee ci sëy bi say mbokk dinañ la ñàkk te boo duggee ci sëy bi sax jour bi ngay takk xale bu jigéen bi jour boobu la sa jabar ji di tas te yaayu xale bu jigéen bi ba léegi bàyyiwul te yaayu xale bu jigéen bi dañ ko war a maîtriser pour mu bàyyi ndax nag yii mu lay liggéey nii mi ngi lay yàqal te yow yaa ngi faju te wéragoo ba tax na sëy bi boo ci duggee dootoo ko defati sëy bii daal du sëy bu baax su ma sañoon daal doo ci dugg maanaam daal ñii dañuy wutaat beneen pexe pour jekku la mais du question ne dañoo réccu liñ doon def ma ne ko sa dëgg-dëgg loolu la olof di wax noonu démb kay suñu bañee tey seen pexe jubul sëñ bi ñii seen pexe jubul beneen pexe lañ ay boo reppee ba takk xaaral ma noppi sax mu gus ci tuuti kafe nee na mboo ko yenteeno di sëriñ bi ni ko ñoom seen kër am na keneen ku fa ëmb te ëmb bi dafa jur coow te nee na effectivement xam nga yaay ji mi ngi doon wax rakk ji tamit dañ koo ëmbal te moom mooy cause bi ndax moom moo ëmbal mag ji ba tax rakk ji roy loolu nee na nag bi mu demee ànd ak yaayam ci sëriñ bi seetal leen ne ko sëy bi baaxul bul ci dugg maanaam lii plan B la pour ñu mun laa détruire te boo ci duggaatee sa jabar ji dina tas te sa àddina dina yàqu say mbokk dinañ la ñàkk maanaam piège la moo tax ñu naan la nangu nañoo tuub et tout nee na bi ko sëriñ bi waxee loolu mu bàyyi te moom sax dafa xamul woon nu muy def rek mais sawar dafa jéppi ndaw si ndax li ko ndaw si dunduloo nee na après nag bi muy waxtaan ak ndaw si néegam nee na comme sëriñ bi waxoon na ko yooyu yëpp nee na mu laajaale ndaw si ne ko waayow diw kan moo ko ëmbal maanaam rakk ji nee na ndaw si ne ko diw de diwa ko ëmbal suñu cousin la waaye dafa daw dem Guinée nee na mu daan ne ko lan moo tax mu daw dem Guinée nee na mu ne ko dara
moom daal xam naa ëmb bi lay bañ dafa dégg ëmb bi rek daw dem Guinée nee na coow li ko sëriñ bi waxoon gelam bi moo ko leeral ndaw si nee na mu ne ko léegi loolu dafa am coow mu ne ko waa dafa jur coow kay ndax sam papa dafa génne sama sœur bi moom ndaw si en personne aussi papaam génne ko kër gi xale bu góor bi nee na nii bi rakkam ji ëmbee papa ji dafa génne rakk ji kër gi génne waale ko kër gi maanaam papa ji won ko ne yow yaay taaw yaa ëmb moo tax sa rakk topp ci say tànk kon donc yéen ñaar ñëpp abal leen ma sama kër nee na ba tax nag gel bi actuellement nii kër benn xaritam la nekk nee na jour boobu nag bi ñu toogee di waxtaan moo gel bi après bi ñu waxtaanee ba pare gel bi summeeku na comme ni ko ndayam juree woon pour mu sekk ak moom waaye nee na nag liggéey bi jàppatul ndax nee na jour boobu dane gel bi jàkk ne ko man mi nga doon jël di ma pamtee naan ma defal lii may def lii awal fii may aw fii man diw boobu ak diw bii tey du benn solal sa yére nga génn sama néeg nee na mu dàq gel bi ca xaj te doomam ji la àndal de mais nee na seetatu ci dara xam nga lu tax seetatu ci dara nee na moom xam na ne moom moo mën a dimbali boppam te su dimbaliwul boppam ci jafe-jafe lay dëkk surtout sëriñ bi nee na ko sëy bi boo ci duggaatee baaxul boo ci duggee baaxul nee na mu ne gel bi ci biti te cette fois-ci nag yàlla dimbali na ko musul woon a mën a résister gel bi mais nee na bii gel bi summeeku na comme ni ko ndayam juree woon mais dana ko solaatal sa yére dégage de ma chambre génne ko ci biti nee na ndaw si génn nee na mbokku internaute yi mu daal ne ndaw si léegi comme yow nekkoo sa kër papa nee nga sa papa dalaa génne traité la de caga traité la de yow yaa xàll yoon bi moo tax sa rakk topp ceeg xaw ma je ne sais pas quoi man loolu yëpp sama yoon nekku ci comme amoo foo ne sa kër xarit nga ne di toltolaan léegi joxaat ma sama doom ma yóbbu ko suñu dëkk jox ko sama yaay ak sama jabar ñu yaral ma ko nee na mu ne ndaw si parce que yow yaa ngi nii man xale bi mu juddoo dama koo ngénte yóbbu samay imaam ñu tuddal ma ko yow nga jël beneen tur tuddee ko sa cousine sa turu cousine boobu ngay woowee xale bi fu mu dem moom lañ koy woowee ba tax na xale bi turam bi nekk ci extrait de naissance am moom lañ koy woowee école suñ ko woowee école xale bi du xam ne moom la ñuy woo xale bi du xam ne moom la ñuy woo parce que tur bi ko yaayam di woowee moom la dem ba miin nee na mu wax loolu ndaw si mu ne ko léegi nag yow amoo foone te yaa ngi ni boo demee sa kër copine bi booy génn di lijjanti ji say business sama doom ji ci sa copine bi nga koy bàyyi xaw ma mi ngi lekk xaw ma mi ngi naan léegi comme munoo koo yor parce que sa papa dalaa génne man léegi joxaat ma sama doom ma daal di koy jël te nee na mbokku internaute yi am na lu mu tëb ci récit bi ci première partie yi ndax nee na lan moo tax mënul investir dara nee na chaque fin du mois dina yónnee xale bu jigéen bi 75 000 pour dundu doom ji temps yiñ ko mistigué carrément nee na chaque fin du mois 75 000 lay yónnee xale bu jigéen bi te nee na balaa weer bi di dee xale bu jigéen bi woo ko ne ko lekk xale bi jeex na kuusam bi jeex na liyam lii nee na ba mujj gi dina yónnee waat ndaw si entre 20 000 10 000 wala 15 000 nee na ci gàttal daal fin du mois bu ne xale bu jigéen bi su lekkul ci moom 90 000 dina lekk ci moom 100 000 te nee na koo xamante ne soutien de famille nga am nga yaay war a yónnee sa jabar war a participer ci dépense familiale lépp nee na moo tax boobu ba léegi bu dee dëgg rek neex yàlla réaliser wul dara te lépp xale bu jigéen bi ak yaayam ñoo ko yóbbee waaye nee na jour bi xale bu jigéen bi ñëwaatee néegam mu xam ne carrément liggéey bi ñu ko defoon deñ na parce que bi xale bu jigéen bi sumee ko dakaa dàkk ca xaj nee na nag mu tegal ko ci ni ko léegi comme amoo foone dangay toltolaan te man xam naa ne sooy génn sa kër copine bi di doxi sama doom ci sa copine nga koy bàyyi xaw ma mi ngi lekk xaw ma mi ngi naan beneen bi aussi man xam naa ne dangay tëdd ak ay góor pour am xaalis léegi nag duma nangu sama doom yaroo ci environnement boobu jox ma sama doom ma yar ko turu jullit bi ma ko tuddee mu koy dégg parce que yow tur bi nga koy woowee moom la dem ba miis ba actuellement ni école bi ñu ko dugal suñ koy woo du xam ne moom la ñuy woo parce que miinatul turu jullit bi ma ko tuddee te man dama kaa ngénte samay imaam tuddal ma ko nee na xale bu jigéen bi menacé ko ni ko bis boo jëlee sama doom dama lay rey nee na nag bi ko xale bu jigéen bi menacé de mort mu daal di woowaat ndijaayu xale bu jigéen bi nga xam ne mooy procureur bi te ku dëggu la nee na mu expliqué ko cas bi yépp nee na ndijaayu xale bu jigéen bi ni ko
yow yaa nekk ci dëgg vu que moom amul fu mu nekk day toltolaan te mënoo jël xale boo xamante ne amagul 6 ans fu nekk nga koy toltolaanal kon moom nekkul en mesure pour téye xale bi te yow baayam bu mu juddoo ba tey yaa ngi koy toppatoo yow yaa nekk en mesure pour téye xale bi nee na nag ndijaay ji ne ko comme yow yaa nekk ci dëgg toppal yoon ba lu la yoon may nga daal di jël mbokku internet di nag nee na lan moo gën a tax nag mu daal di koy indiwaat émission nettali bu indiwaat suite bi comme vu que ndijaayu xale bu jigéen bi nga xam ne moo dëggu wax na ko loolu mais kooku munu cee sori parce que munul xeex propre jarbaatam mais jox na ko ay conseil moom it mu indiwaat ko fi émission nettali mu laaj leen ndax jar na mu dem tribunal pour demander garde xale bi ou pas parce que nag xale bu jigéen bi nekkatul seen kër papaam da koo génne ndax li rakk ji ëmb papa ji génne waale rakk ji ne leen ay ñu bon ngeen génne leen nee na xale bu jigéen bi fu ne lay aw ak doom ji di toltolaan parfois sax suy génn da koy bàyyi ci copinam bi te nee na xam na ne xale bu jigéen bi bu génnee di ko bàyyi ci copinam bi ci yeneeni góor la jëm pour di lijjanti boppam nee na nag bëggul xale bi yaroo ci environnement boobu di jël jikkoy maamam wala jikkoy yaayam wala jikkoy sëru yaayam bi ba tax na nag mu leen di laaj ndax jar na mu yéeg ci wàcc porte plainte dem tribunal pour daal di gagner li nga xamante ne moo di garde xale bi mbokku internet di lii moo taxoon mu daal di indiwaat li nga xam ne moo di suite bi bon xaw ma lu la internet di conseiller sëñ bi waaye daal doom moom dafa précieux beneen bi mooy yaay ji nekkul en mesure pour téye ko dégg nga sax li ndijaayam procureur bi wax moo tax famille boo gis am na ci ñu dëggu xale bi na la jaral nga dem tribunal bien sûr parce que doom la yaay ji yaay ji fi mu ne jëloo décision takku ko ki la seetal nee na la baaxul yow moom wax dëgg fa yàlla bëggoo koo maltraité jëloon nga décision takku ko mais ki la seetal moo ne la baaxul te comme nee na la baaxul te man mi en personne ngay waxal xam naa ne ñoom plan B lañ la tegal du question ne dañoo réccu luñ la doon def de dañoo def plan A doxul léegi plan B la ñuy teg pour détruire la bul dugg ci sëy bi mais sa doom moom lu mu jar pour mu ko waxaale comme nekkul en mesure téye ko boo demee tribunal forcément di nga gagné lii boo ko tegalee tribunal dañuy xam ne moom yaay ji nekkul en mesure pour yor xale bi beneen bi aussi environnement bi mu bëgg a yaree xale bi baaxul kon yow mi yaay mujj jël garde xale bi fii ko bi xale bi bu juddoo ba tey yaa ngi koy toppatoo am nga 1000 chances pour gagner kon nag na la jaral parce que doom tey jii xale bi soo ko dimbalee ba génne ko ci environnement bi mu ne xale bi bu màggee di nga ko xettali lool mais soo ko bàyyee ci condition yi instant bi xamul dara yaayam lay bëgg a jege parce que xale la mais su màggee la lay mere yow papa ji kon nag yaa ko mën a sauver ko beneen bi aussi man ndaw si mi ngi may sax rusloo en tant que jigéen mel ni benn góor kese moo am ci àddina am ngeen doom sëy bi antuwul lu fi jar leen lii doo tourner page nga dem xooli beneen góor nga sëy ak moom et la vie continue en tant que jigéen sax yow da ngay rus topp benn góor rek mel ni moom lan la am na jabaram yow doo dem nga tante jiwaat sa sens feneen ñaata jigéen lañ fi ëmbal ñu tante seen sens feneen tey ñu ngi dund àjjana ci kaw suuf ay ca mbokku internet bu ngeen amee lu ngeen di conseil waaji comme dafa indiwaat suite bi te lu am solo la def noonu la boo indee sa histoire gars yi conseil la lu ci toppaat da nga koy indi bu ko defee mbokku internet di xam fan la histoire bi toll mi ngi noonu waaye man daal si j'étais toi sama doom moom dinaa ko récupérer parce que environnement bi mu nekk baaxul vraiment ay ca mi ngi noonu mbokku internet di lii moo nekkoon suite histoire waaji di leen jaajëfal bu baax a baax bu yàlla defee aussi tamit ba nga gagné garde xale bi tamit mën nga ñu ko waxaat rek ñu daal di koy partager waat ak mbokku internet yi ay ca mi ngi noonu yàlla na la yàlla génne ci situation yi waaye xam nga ne metti na chaque fin du mois 75 000 ak yu sew sewaan ak sa kër ak sa famille xale bu jigéen bii kay lii moo tax du la bàyyi ak yaayam lii moo tax lu mu jar waxaale wuñ ko yow dañoo xam ne yow mii buñ la bàyyi seen njëriñ ay ja mi ngi noonu tey waa niveau 2 laay nuyu ku ci mel ne Ousmane Sow Lassana Jabaate Ndiasse Diop ak Rangi ñi ñoo nekk rek waa niveau 2 di leen ziar bu baax a baax di ziar internet yi nga xam ne saa su ne ñu ngi bàyyi seen commentaire ci émission nettali gis ngeen tey seen commentaire moo waral waa ji am résultat yi ba tax na mu indiwaat ko di leen remercier bu baax a baax di wax ne rek seeni ay commentaire la déglu ba tey mu am solution ba tax na comme dafa tolluwaat ci phase bu bëgg a récupérer doom ji mu leen di laajaat seen xalaat beneen bi aussi takk bi aussi dina leen ci laajaat seen xalaat waaye daal li ma ci gën a wax rek mooy seetlu paa bi tojal na la liggéey bi toj
paa bi nee na la sëy bi baaxul toppal li la paa bi wax sëy bi baaxul bu ci dugg sa doom ji moom lu mu jar bu ko waxaale après internautes yi aussi dinañ la conseil mais internautes yi merci beaucoup amati ngeen ndam seeni ay conseil def na ay résultats yu am solo merci beaucoup ngeen conseil waat ko rek ci gardu xale bi nu muy def ba daal di koy jot jar na mu dem tribunal wala jaru ko parce que am na ñoo xam ne bëgguñu xëccoo xale moom xam naa xale bi lay sóoraale mais aussi il faut que mu sauver xale bi parce que xale bi fi mu nekk nii doy na waar yaay joo xam ne kër xaritam la ne bu guddee mu bala fa doxi ba yenn heure bi xale bi su màggee ci environnement boobu day foog ne loolu moo baax surtout jigéen la te olof nag nee na doom du jigéen nday ja da caa dëgër ndax bu koy nàmpal da koy xool léegi nag xale bu jigéen nekk ci yaayam di dund yenn situation yi bu màggee day foog ne loolu moo baax te su kon su boobaa sa doom da ngay am naqar parce que am doom bu jigéen muy tambaambalu kenn bëggu ko kon nag teel cee jóg depuis ba ngay amee tànk teel koo jibbanti ca tooy tooy ba balaa wow parce que bu woowee mënatoo ci dara mbokk internet yi ay ca mi ngi noonu di leen jaajëfal bu baax a baax la coréenne moo nekkoon ci caméra bi feggoo ak Debbo nuy bu baax a baax la DG Sey Latir nuy équipe bu technique bu Thiès Info yëpp joxaat leen dig daje suba inchallah ci yeneeni nettali d'ici là portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info bébé Massata bébé nettali bébé Matar Fall ak bébé Mohamed Aydara ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café